الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن للتعليم والتبيان، وعلى آله وصحبه أئمة الحفظ والإيقان، وعلى التابعين لهم في العمل والإتقان، وعلى سائر من سار على نهجهم إلى يوم الفرقان. مولاي الخليفة خادم الأمة وحامي حمى الفيضة، فضيلة الإمام الأكبر سيدي وسندي سماحة الإمام معالي الشيخ عبد الملك إبراهيم المشرف العام على الجائزة، حضرات الأئمة والعلماء والمقدمين، أبناءنا المتسابقين الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما بعد، لقد كان من فضل الله ورحمته أن خلق الإنسان من عدم وسواه فأحكم وعلمه بالقلم ما لم يعلم، وخص سيدنا محمدا بنوادر الحكم وأيده بجوامع الكلم، وانتقى أصحابه من خيرة العرب والعجم، وأخرج أمتنا وجعلها خير الأمم، وارتدى لنا الدين الأكمل، وأصبغ علينا النعمة وأتم، وجعل علماءنا الداعين ورثة الأنبياء والمرسلين، ونظمنا في سلك خاتم الأولياء المحمديين وممد الأقطاب والعارفين، صاحب الختمية والكتمية وقطب الطريقة التجانية الأحمدية المحمدية، وقائد المريدين إلى مقام الإحسان، وملاح فلك السالكين إلى بر الأمان، شيخنا أحمد التجاني، ووفقنا للتمسك بأهداب خلفائه المرشدين الحاملين لواء طريقته في كل زمان ومكان، وساقنا بعنايته ولطفه الخاص إلى إمام الفيضة العظمى التي من الله علينا في ظلها بمعرفة الله تعالى بالشهود والعيان بعد الدليل والبرهان، مولانا الشيخ الحاج إبراهيم ياس رضي الله عنه، الذي تخيرت له العناية الإلهية أبوين صالحين، ووفق والده الحاج عبد الله لإنشاء جامعة عريقة في أحضاء السنغال تخرج فيها علماء حملوا شعلة العلم والدين، ورفعوا لواء التربية المريدين على امتداد العالم الإسلامي. وكان من أمداد جسده ونفحات روحه سلالة العلماء وبضعة الأولياء، ساجن الملة وسيف الطريقة، كبير أولاده وخليفته من بعده مولانا الحاج محمد نياس، والذي يكرم اليوم بمناسبة تكريم الفائزين في جائزة الشيخ إبراهيم نياس الدولية لحفظ القرآن الكريم في دورتها 11، والتي تعد الأول من نوعها على مستوى إفريقيا الغربية في شكلها ومضمونها. فجزا الله الشيخ عبد الملك إبراهيم نياس خيرا على هذه المبادرة القيمة والسنة الحسنة التي يحتسب أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. booloo mi ngi ziyaara ñëpp di leen tatagal ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam. dañu ñoo dénk ànd ak suñu néew xam-xam ak suñu tuuti ñaay yépp pour ñu waxtaanee góor gu tedd goo xam ne kenn du ko présenté fii ci Medina Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, muy maam Khalifa alxaaji Mouhamad Niass. dama ko tënkam nag ci juróomi point. bi ci njëkk mooy cosaanamam ak njàngam, gannaaw loolu ñu wax jokkoom ci tariqa tijaan ak ay ijaazaam, dem ci production intellectuelle am, lim bind, lim taalif, ni mu yaatoo ak ni mu défendre tariqa bi ci façon boo xam ne àddina bi yëpp gërëm nañ ko, rafetlu ko. waaye ñëw ci alaaqaam ak rakkam ju baax ji Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, loolu yëpp bëgg nañ ko waxtaanee ci dox bu gaaw. doomi alxaaji Abdoulaye Niass la ak maam Aminata Thiam mi nga xam ne mooy doomi Sidi Ibrahima Thiam Kellel mi ñu xam. mi ngi juddu ñaari fan ci weeru koor 1297 mu tolloog 9 août 1880 mu tolloog 1880 donte tubaab bi sax seen source yi ku mel ni Paul Marty moom 1881 la def, waaye man maa ngi toxalee ci mbindam maam Khalifa, te loolu moo gën a wér, ndax loo xam-xam ngeen ñu ne mëgéey moo la ko gën a xam. te boo seetee tarjama bi ko Sidi Ahmed Sukayri laajoon moo ko bàyyi daf ne nañ ko yónnee seen tarjama, seen jaar-jaar, ndax comme daf leen di tudd lu bari ci ay taalifam soxla na ko. maam Khalifa yónnee ko lettre bu gudd boo xam ne faram-fàcce na ci jaar-jaaram yépp, ne ko nag li ci des boo ci soxlaa ndolal nga dem ci sama téere bi ñuy wax Mir'atu Safa, Ahmadul Daha daf koo sharxa tuddee ko al iktifa ala Mir'atu Safa, da nga fa fekk lu bari ci suñu jaar-jaar ak suñu dund. boo demee ci téere Sukayri bi ñuy wax Riyaadu Sulwaan fi man ijtamaatu bihim min al ixwaan, da nga fekk muy nettali di ko maam Khalifa wax ci ay jaar-jaaram, di ko wax ne ko baayam moo ko dalal alquran, boole ko ku ñuy wax Ahmad Jaxeer mu jàngal ko suratu naas ba ci suratu naba amma yatasaaluun
gannaaw loolu mu jox ko ku ñuy wax Ahmed Ndiaye mu jàngal ko ci di ko dalee amma ba suratu saf kooku mu toxu fu sori baayam dénk ko ku ñuy wax Muhammad ibn al Hasan nga xam ne moo ko mottalil jàngam alquranam mu wattu ko baayam déglu ko settalil ko mu déglu ko mu ne li ci ëpp moo ko déglu settalil ko li ci des mi ngi ko yeggalee ci Seydi Hassan Cissé mi nga xam ne mooy waajuru Seydi Ali Cissé xam naa loolu ko takkee woon ak Seydi Hassan Cissé ndax bi muy génn àdduna ñetti fan ci weeru koor 1922 fekk maam Alaaji yaramam a ngi xaw a suufee moom la yebal mu dem taxawe ko kooku ci moom noonu la wattoo alquran xam-xam nag ne li ko dalee ci njëlbeeni xam-xam ba muy jeexal jàng lépp ci maam Alaaji la ko jàngeewu ko ci kenn jàng na am xam-xam lool ci dundi baayam ñu ne bés sax maam Alaaji ne na ko oo na ko di ko kafee ne ko maa waxuñ la ne yaaraw sa baay waxaguñ la ko mu ne mu ne ko ngay wax baax na damay indil ma àlliwa mu indil ko àlliwa mu bind ko boor bi ba mu fees mu jàll bi bind ba mu fees ne ko jàngal mu ne ko lii da xaw ma ban làkk la mu ne ko waaw moo ci ngay xamee ne kon jotagoo ma lii mooy sariyaani yi luxa sariyaani ya maam Alaaji initié ko kon lépp lu ñuy jàng toxal ci kayit maam Alaaji jàngal na ko lépp luy jógee ci dënn góor yi di jëm ci dënn góor ñi ba tey ci moom la ko jëlee maam Alaaji def ko muy ambassadeur am ci dundam ndax yu bari ci mag ñi moom la fa daan yónni gis nañ wax naa Seydi Hassan Cissé waaye mën nañoo wax maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy sëñ Bamba ñoo bokk ndey ak baay nga xam ne xariti maam Alaaji la woon ñu dëgalante ne ku ci njëkk génn àddina sa morom na teew ci sa bàmbeel ñaanal la jàngal la suratu yaasin bi muy génn àdduna moom it ñaar fukki fan ci weeru koor 1921 maam Alaaji maam Xalifa la yebal mu mottali éneem googu noonu mu am xam-xam lool ci dundu baayam dem na ba baayam di jël diwaanam di ko gàmmoo muy Miraatu Safa wax nañ ne toog nañ di ko gàmmoo ci biir zaawiye bi maam Alaaji mi ngi ci néeg xalwa bi ci biir zaawiye bi mu génnee ne leen yenentu bi dafay teew li ñuy jàng diwaan bi yépp mi ngi teew ba ni diwaan bi jeex sallallahu alayhi wa sallam kon doom la yoo xam ne dëgg-dëgg baayam daan na ko tiitaroo daan na ko sagoo daan na ko yebal ci mag ñépp ndax gis nañ tukkeem ca Ndar mu yebal ko ci soxla boo xam ne soxlaay ab taalibeem la di muqaddam muy Sidi Ahmad Bukaar mu koy dox waaye mu ne ko jaaral seet sa mbokk Sidi Hajj Malik ndax ma nga foofa ba mu demee seeti ko ba tey boo demee ci xarful jiim ci kibritul ahmar xasida bu rafet boobu mu def fa nil na al marama wala nil na qaasi alxaaji ma ngi fay wax dajal ak Sidi Hajj Malik mu ne mu fonk ko teral ko fonk ko comme ni doom ni mbokk di def doomi ndeyam waxtaanal ko lu bëri ñu déyante lu bëri naka noonu boo xoolee digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba bi maam Cheikh Ahmadou Bamba may na maam Alaaji jox ko cadeau tafsir Jalaalayni maam Xalifa boole ca def ci way wu rafet a rafet benn xaaye bu rafet jox ko Cheikh Ahmadou Bamba ne ko yow de Jalaalayni bi nga jox ñu dafay firi rek sa daraja sa màggaay yow da ngaa màgg ñaari yoon te yow jëmmi alquran nga Cheikh Ahmadou Bamba tontu ko moom tamit ci ñetti bayti yu rafet a rafet yoo xam ne moom it raay la ko def di wax ne gisut ci ndaw ñi ku mel ni moom ci mën a woy ci am xam-xam ak ci tabe maam Alaaji moo ko jox wirdu tijaan te booba ma ngay dugg ci fukkeeli atam kon moom dañ ko moñaale ak tariqa tijaan dafa judd rek nekk tijaan damay wax ne digganteem ak yenentu bi moom yàlla moo ko def nature am la parce que koo xam ne yow Muhammad nga tudd sa baay tudd Abdullah sa yaay tudd Amina yow yàlla moo la mooñaale ak bëgg yentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg Cheikh Ahmad Tidiane nag mën nañu wax ne baayam moo ko mooñaale ndax ni mu meloon ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu baayam a ko jox wirdu Tidiane baayam moo ko jox lijaasa gis naa ijaasa ba moo ngi koy wax ne ko jox naa la ndigal ci suma sanad yi ma am yépp bu ca njëkk Mouhamad Diallo ba ca topp wax na ko bu ijaasa Ahmad Abdallah bi mu ko jox nga xam ne moom la ko jox 1911 njëkk muy àgg Faas sax fekk na mu génnaat na waaye mi ngi ko binduloo Sid Mouhamad al Faasi mi nga xam ne moo sharx Hizbu Sayfi moom la binduloo ijaasa boobu mu jox Maam Alaaji jox na ko ca ndigal Maam Alaaji jox na ko ci ndigal jox ko ndigal ci sanadam bi jaar ci arabi al muhib jox ko ndigal ci bi jaar ci Sidi Ahmed Sukayri ji waaye maam Xalifa ci am itteem moom it doxal na boppam ba dolli ci ijaasa Maam Alaaji fukk ak benn yooyu mu amoon ndigal dolli ci yeneen ijaasa ndax am na ijaasa Sidi Mahmoud mi nga xam ne man gisal naa ko ijaasa bu mu jox Maam Alaaji waaye joxal na boppam maam Xalifa ijaasa boppam waaye am na ijaasa tamit ci Sidi Mahamadul Kabir nga xam ne mbokk Sidi Mahmoud la di ñoom ñëpp ñu doomi Sidi Bachir
muy doomi Sidi Habib muy doomi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu Sukayri jox ko lijaasa bu mat sëkk ci dundi baayam mu ne ko sa baay moo ne naa la jox lijaasa wax na ma ne def na la xalifaam kon moom def na ko xalifaam ci dundam ba benn waa Mauritanie bu doon sharh téeréem sax ne na gisut koo xam ne moom xalifa ci boppam laqabam la ci biir Sénégal ak Mauritanie moom turam ci boppam alxalifa la ndax ci dundi baayam ñu ngi koy ooyee xalifa gis naa téere boo xam ne Sidi Ahmed ibnu Saïh moo ko bind mu Sidi surtout Sidi Ahmed Abdallawi ñëw fii seet si Maam Alaaji 1911 indil ko ijaaza Mouhamad ibnu Ahmed Abdallawi indil ko nuyoo Sidi Abdul Karim Binnis ak Sidi Bachir kooku téeram bi mi ngi ko tuddee rihlatul shukrul maanih fii rihlati ibnu Saïh mi ngi wax ne bi ñëwee Kaolack fekk Maam Alaaji dem Taïba Niangène jaare ji taalibeem muqaddamam bu ñuy wax Ahmad Bukaar mu toog xaar ko fa bi mu ñibbisee ñu ànd dem ko si def fa ay waxtaan yu bëri mu saafoonteeg taalibe yi waaye bi mu demee ba war a yeweeku Maam Alaaji maam Xalifa la ko booleeg mu ànd ak moom Jurbel ba ca mbokki taalibe yi fa nekk dem na sax seeti ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu kon ambassadeur u bàyyam la woon waaye ay ijaazaam ci tariqa bi lu yaatoo yaatu la mu nekkoon jaase boo xam ne dafa défendre tariqa bi ba sonn ci jamono boo xam ne dañ ko doon songee bor bu nekk ndax Ibn Maayaba ba muy bind di songu Cheikh Ahmad Tidiane di songu tariqa bi amu ci ay taalibeem sax ña ngay bind ku mel ni Ibrahim Këttaan bind na moom it di attaqué Cheikh Ahmad Tidiane ci 40 points yoo xam ne lim ci jublu rek mooy pour wane ne tariqa Tidiane bi daal la dafa uteeg sunna maam Khalifa gis naa lettre bi tax daanaka mu bind mu al murhafaat ndax Sidi Mouhamad Abdourahman ibnu Abdoulaye Wuld Alhaaj moo ko bind lettre ne ko téere Ibn Maaya bi day def na fi yëngatu boo xam ne taalibe yi Tidiane sax ñi ngi joteeg ñenn ci ay mbokkam ba tubaab bi gouverneur tubaab bi dugg na ci pour àtte ñu maam Khalifa bi mu jotee lettre bi daf ko booleeg lettre yónnee ko alxaaj Maabdu ci Taïba Niangène di ko wax ne ko lii moo xew di ko wax ne ko Ibn Maaya ba songu tariqa bi di ko wax Ibn Ahmad yi moom it songu na tariqa bi mu bind tontu boo xam ne dëgg-dëgg ba léegi gis lu mel ni moom ci défendre tariqa bi jafe na lool darajaam dayoom ci xam-xam ñi mbokk ak jamono ñëpp dañu ko seede waaye bu ñu ne Sidi Ahmed Sukayri seede na xam-xam yi nit rek loolu dañ ci xamee ni ko dëgg-dëgg am na xam-xam boo xam ne kenn du ko werante ñaari yoon ndax mi ngi wax ne moom gis-gisam ci wàllu zakatul harin sax muy azaka gerte daf koo soppi bi mu gisee li ci maam Khalifa wax mu ne nag du gàcca ci boo gisee nga am gis-gis am keneen ko am gis-gis boo xam ne moo dëppook sawaab nga bàyyi sa gis-gis ngir gis-gisam Sukayri buy bàyyi gis-gisam pour maam Khalifa mooy wane ne dafay wane dooleem ci xam-xam muy wax naan akrim bihi min kawlaxiyin aalimin mutabaxirin fi lilmi fi sudaani ni'ma alxalifatu fi tariqati cheikhina anna wa amman qablahu min ayaani qad faaqa fi ilmi shariati walxaqiqati gayrahu bilxaqi lalbuhtaani wa ana ubajjiluhu wa ashkuruhu wa ashkuru kulla ixwatihi dawi lirfaani minhum abu isxaaq ibrahimu man askantuhu qalbi mada axyaani ila an qaala radiallahu anhu wa abuhum almarxumu abdullahi li kaana alabarra albarra min ixwaani qad kaana yad'uni aban fi sirrihi wa alayya fi Sénégal minhu yadaani fa yadun biha ahadtuhu wa ajaztuhu bi ijaazati al-itlaaqi bil iqaani wa yadun biha saafaxtu ahla mawaddati fi gaybati bi taarufin rabbaani dafa nekkoon di collaborer ak ñoom ci xam-xam boo demee ci jinaayatul muntasib Sidi Ahmed Sukayri mi ngi wax ne ñi koy dimbale ci défendre tariqa bi ci Sénégal mooy kër maam Alaaji ak kër Sidi Hadj Malick kër maam Alaaji mu tudd fa maam Alaaji dèjà ne mooy borom ilaamu naas jublu ci tanbihu naas waaye mooy bàyyi Mouhamadul Khalifa mi nga xam ne défense kati tariqa bi la mu tudd ci Cheikh El Hadj Mouhamad Zeynabu waaye tudd ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu boo demee ci beneen téere bi alxijaara al maqtiya li kasri mirati al masaawi al waqtiya nga xam ne Ibnul Muwaqit moo ko def di song yoonu sufiyanke yépp beral ci loxoon ak tariqa tijaan ndax kuy songu tasawuf moom doo bàyyi tariqa tijaan da ngay gis ne Sukayri dugal na ca tontu maam Khalifa waaye tontu Cheikh Ibrahim ak tontu seen benn wala rek bu ñuy wax Mouhamad Ali ibnul Fatan waaye mën ngaa dem tamit ci wane dayob maam Alaaji ci xam-xam jëfalanteem ak waa Mauritanie ak rafetlu gi ñu rafetlu xam-xamam ñoom ñëpp kàngami jamonoom dañu koo tàgg gis naa ci ku mel ni Mouhamad Abdourahman ibnu Salik ibnu Babal Alawi nga xam ne moo bind muqaddima uqudul jawhar nga xam ne mu dajale na diwaani maam Khalifa yi juróomi junne bayti ak juróom-ñeent fukk ak lu topp loolu vraiment monument la ci littérature waxuma littérature islamique rek waaye littérature universelle yëpp mu taggee ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muqaddima ba Mouhamad Abdourahman ibnu Salik moo ko bind ma gis ci kayit yi suñu maam alhaaj Maabdu yi
ab daaliya boo xam ne gaw ma ne mos nañ koo mool mu ci tagg xalifa di wax ne ba'udat ahibatuhu wa ghayru ba'idi baladun tuqarribuhu banatul iidi ba ca biir mi ngi wax naan fa huwa aljawaadu almustafiidu samaahu waljawdu in tuxlif gamaamu ljuudi wa manaaru mushtabihi altariqi ida daja leylu lulumi wa dalla kullu rashidi عقدت مشايخه عليه لواءها فالفتح تحت لوائه المعقود فرأوا أهلا للأمانة وافيا بعهودها ولكم وفى بعهود كتمت خلافتهم له ما أنبأت عنه إجازة سيد محمود وأجازه الشيخ الكبير ابن الرضا شيخ الورى من سيد ومسود فأتته مطلقة القيود فإنها عريت عن التخصيص والتقييد عبء تحمله وليس بطالب رطبا ولا مريد مال مريد حلبات سبق نالهن وإنه بالجد نال المجد لا بالجدود يا منتقى الخلفاء بل يا ملتقى الآمال للمستنجد المجهود muy woy wu rafet a rafet ca biir mi nga wax ne maam alaaji maam xalifa défendre na ci ay kayit yu ñu teg bind yu ñuul loo xam ne nit mënoon naa amee jaase yu weex tàll te mënoo koo défendre ci tariqa tijaan abdayta wajal xaqi is lam yabdu fii biidi safaaxi fii saxaa'ifi suudi jaradta minha mulhafatin quttaan waqaat min alaadi bi kulli ladidi fa arumukum fi nnaasi xayru arumatin wa amudukum fi diini xayru amudi wa asa yuraasiru lxilaafati saariyan min waalidin minkum ila mawludi muy wane ne mbootam xilaafa dafa nekk ci kër gi ñu koy toxal ci bàyyi muy ñëw ci doom yi naka noonu seen beneen xarit di kàngam ci Mauritanie Mouhamed Ali ibn Fatan mi ngi koy tàgg di wax ma baalu aynika bil madaami'i tandaxu an laaxa fi alaami kawlaxa ashmaxu faraxan tafidu dumuu aynika bagtatan lamma jarat shamsu lmadaa'ini kawlaxu abshir xalili inna tiilika kawlaxun bi qadaa'i xaajika summa rawika yufrixu شمس المدائن لاح سعد شموسنا من عنده حاجاتنا ستنوخ بشبير من نانكو يبدي جواهر من معاني جامع فيهن بغية مستفيد ينسخ وبها الإفادة فاستفد بل إنها عضب يماني للأعادي يرضخ بحر به جمع الإله جواهرا قد فرخت بين البحور فبخبخوا من wax leen eskay dafa tudd maam Xalifa di ko melal rek melokaan yoo xam ne melokaan ay turi téere la ndax na dafa mel ni jawaahirul maani dafa dajale ay maanaa yoo xam ne dañu taaru ba mel ni wurus waaye lépp lu taalibe di soxlawoo dajale na ko mu ne bughyatul mustafid te loolu it ku ne xam ne ne téere la mooy téere Sidi Arabi ibnu Saayix mu ne jaasara ju ñëw joo xam ne dafa jëm ci noonu tariqa bi mu tudd adbul yamaan yi te adbul yamaan yi ku ne xam ne ne téere Ahmad ibnu Baddi la mu bind ko adbul yamaan yi fi raddi an cheikhina sayidi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu téeréem yi tamit kàngam yi mbokk ak jamono ñi ci gën a mag ñu ci bëri jël nañu ay téeréem di ko charx dama koy commencé ci rakkam ju baax ji mu Cheikh Ibrahima ci ndigalam la charx ay téeréem muy murhafatul xutaa lettre bii bàyyi mbindam bàyyi la moo ko bind di ko wax ne ko maa ngi toll ci masalatul kitmaan ci charx sa téere bi waxal baaba ad-Daymaani yi ne ko mu yónnee ma li des ci téere bi waaye li ma ci gën a neex mooy mi ngi naan ko gannaaw ba ma la seetee keroog ba ñibbi ay yoon damay gënte di gis sama baay mu ne gis na ci mu ne dafa kontaan ci jëflante bu rafet bi dox sama diggante ak yow loolu baay moo ko wax ci biir lettre bi kon baay ci ndigalam amul fayda ci la sharh téeréem boobu gannaaw boo xam ne maam Xalifa sharhal na ko boppam ci juyushullah gis naa mbindum loxo ma fële ci laboratoire d'islamologie mu sharhal boppam téere boobu boo demee ci kibitul ahmar ki ñuy wax Muhammad ibnu Muhammad al Muxtaar ibnu Ahmad al Alawi moom moo ko sharha bu rafet boo demee ci wuqudul jawhar Muhammad ibn Abdurahman bi sharh na ko boo demee ci miraatu safa Ahmadul Daha sharh na ko maam Xalifa def ci itte gu rëy ndax damay gis 1958 muy bind lettre taalibe mi ne leen tool yi ma daan bayal nañ ko yokk ndax maktaba ba ne Qaahira ñi mool téere ma baaba dañ ne ñaari millions lañ soxla pour mool sama diwaan bi ma taggee yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon lépp lu ngeen daan bay lu ngeen ma daan bayal nañ koy yokk ngir loolu ma ne ñaari itte bind juróomi junney bayteeg lu topp taggee ko yonent bi dajale ñaari millions ci 1958 pour def ko ci ngir mool ko dëgg-dëgg loolu mooy wane itte gu rëy waaye loolu mooy wane am cër ci yonentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lettre bi baay bind ko mi ngi ko ci wax ne ko wa qad ra'aytu alwalida ba'da xuruji min indika miraran adidatan kulla marratin yudhiru alfaraha bima nahnu fihi walillahi alhamdu maam Xalifa yi moom it gis naa lettre bi mbindam loxo maam Xalifa moo ko bind bàyyi 1936 bi ko bàyyi bindee lettre di ko tàggu ne ko dafay dem Makka muy lettre bu rafet bàyyi ne ko mi ngi koy wax naan ko al axul xamim wal xabibu samim di gannaaw bu mu ko nuyoo di ko wax ne ko
maa ngi lay ñaanal yàlla nga dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm te bul ma fàtte ci ñaanal ma yàlla ma jublu yàlla te bu mu nekk ak mënantu na nekk loo xam ne nature la ci man tabaan la tatabuan te gis naa addiye yi nga ma yónnee nuyil ma njaboot gi yëpp rawatina suñu yaay Aïchatu Jànqa mi ngi koy wax ci biir ne ko waalam anna mahabbatuka thabitatun fi qalbi la yuzaxzixuha shay'un ma xamal ne sa mbëggeel dafa sax ci sama xol dara mënu koo yëngal boo demee ci tuxfatu ataayibil anfaas Cheikh Ibrahim daf benn way boo xam ne dafa mel ni iqtibaas sax ci xawsul bariyati bu maam Khalifa dafa mel ni daf koo njañ sa mi ngi koy wax ca mujj ga mi ngi tawassul ci maam alaaji Cheikh Ahmad Tidiane ci maam alaaji waaye ak ci maam Khalifa ndax mi ngi naan zaaka an il imam alladi qad xaaza irsakumu xawsi zamani bi xashi kulli xayraati zaaka alladi qad xawa ma kaana muftariqan fi gayrihi zaaka amri du futuxaati ani bi alxaaji abdullahi wasitati xibbi malazi wa asli dal karamaati ba ca mujj ga mi ngi naan muy tawassul ci xalifa naan kadaaka waarisuhu sinwi xalifatuhu laa zaala yarqaa li rutbatin munifaati bi jaahihimu hablil wusula bila shartin wala sababin rabbil bariyaati lii dafay wane rek cër bi mu ko jox fonk gi mu ko fonk ak ni mu wéralee ne kii mag la joo xam ne am na wiraasa gu wér ci tariqa bi tuddee na ko doomam maa ngi gis mbindam loxoom bii doomam suñu yaay Mouhamadul Khalifa juddoo bàyyi bind wa samaytuhu bi axil kabir alxalifa alxaaj Mahamad ibn Cheikh al akbar alxaaj Abdullahi radiallahu anhu jaalahu llahu mahmudan wa muayadan wa ambatahu nabatan xasana di ko ñaanal ne tuddee na ko taawu baayam sëriñ bu mag boobu mooy alxaaj Mouhamadul Khalifa wax nañ ne bi magnétophone ñëwee Sénégal Cheikh Ibrahim daanaka moo ko fi indi oustaz Ibrahima Ahmad Diop moo ñu nettali ne bàyyi dafa jël magnétophone def ci cassette bu bees ànd ak moom ak xalifa Cheikh Ahmad Tidiane doomam ñu dem ci maam xalifa mu ne muy woy Miratu Safa diwaanam bi ñu koy aw ñoom ñaar mu ne mel ni taalibe buy woy sëriñam bi mu demee ba woy wi jeex mu jël rajo bi ak cassette bi ne ko maam xalifa jox naa la ko addiya bàyyi ne ko ñees yàlla yàgg na laa may lu tumuranke yàlla bu mu dagg mukk yàlla yàgg na laa may lu tumuranke yàlla bu mu dagg mukk mu génn àddina 1959 Cheikh Ibrahim marsiya bu rafet fa waa asafa bana al imaamu muhammadu xalifatuna man dikruhu dahra muxladu bi seyrin li qawmin baada milin qad inqadat xayaatu fatan qad aasha wa huwa mumajjadu mada al majdu wal aliya wa madxu muhammadin bi nazmi uqudi durri wa huwa munaddadu mada jaamiu alxayraati wal faxru kulluhu mada zuhdu maa taqwa al ali wa sudadu fa jazaahu rabbul arshi fawqa muraadihi lada aljannati alfirdawsi laa zaala yascadu wa baaraka fi awlaadihi wa afaadahum wiraasatuhu alkubra wa aashu wa suwidu kon daal kooku mooy maam Khalifa liñ ci bind daanaka téere la waaye jotaay bi ak kilifa yi fi teew du maye ñuy guddal rawatina ñuy wax ci kanam expert ak ñu dégg taarix ku mel ni al imam al akbar waaye suñu sang alxaaja cheikh al xaaj mi nga xam ne doomu suñu nijaay alxaaji Abdullah ibn alxaaj Muhammadul Khalifa la ñi ngi gërëm ñëpp ci déglu bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi jërëjëf al ustaaz Ahmed Boucar ci